ci bésu tey gii ci la Karbala amoon. Karbala ci lañu boomoon Seydina Hussein. bés bu gën a tedd ci bés yi moom la yàlla tànn Seydina Hussein ci la shahide. ndeysaan ñoo ne ba ci géej gi moom Seydina Hussein mu ne sama maam li mu andi yéen a ma ciy contre te sama maam mooy Muhammad mooy ngeen ci yonent yi mooy ngeen ci mbindeef yi man sama maam mooy Fatima bintu rasulullahi musta gis règle te defaloon am doom man la sama mag doon alxasan man maay alxuseyn tagg leen ma waxuma man de kooku moom moo doon wax tagg leen ma man maay sëtu Muhammad man maay doomi Fatima bintu rasul man maay rakk alxasan man maay doomu Seydina Ali ñu xam ne buñ ko gaawewul rek waxam ni mu neexee lépp ñëpp jéng ci moom booba mar na mu yëkkati doomam Abdullah ibn Husayn mu ne bu ngeen ma mayul ma naan may leen xale bi mu naan mu yëkkati ko rek am ko sànni fett xotti xale bi ne xuz wasqihi jëlal nga nàndale ko deret bi lisaan deret bi tuuru ci kaw deret bi daal di tuuru ci kaw imam Hussein a ñëpp na ko doxal wallahi man duma dox sama maam Seydina Muhammad mu ne sama maam Seydina Muhammad xamul woon daw wallahi mu ne duma daw mu dugal ñaari tànkam ci tubéyam mu ne yàlla pare na loo dogal ci man gërëm na sama maam yonent bi daawul daw sama baay Seydina Aliou xamul woon daw ne lu yàlla dogal ci man nangu naa ko wa ma tashaa'una illa an yashaa Allah rabbul alamin Ubaydatu bun Ziyad bun abihi balaa Abu Sufyaan di tuub ba mu nekkee yéefar dafa demoon Taayif ci ay caaxaan mu ëmbloo fa benn jigéen bu ñu tuddee Jumaana am ñu ne mu daal di ëmbal jigéen googale am ñu ne Murjaana benn jigéen bu ñu tuddee Murjaana mu ëmbloo ko mu bañ doom ba ci ginnaaw ga Yazid Muawiya bun Abu Sufyaan moo nangu ne moom la booba kële deen ci la dóoree alxasan daal ku ñu tuddee Shammar ibn Zi Jawzan mu fekk ko daal di dagg bopp bi ñu yóbbul bopp bi Yazid bun Muawiya ca Damas ca Sham kon musa bi bii ñu nekk ñoo ko jënde am na fu ma ziyaare ñu ko tuddee Babul Faradish ci jaamiu Sari ñeneen nañ bopp bi fan la nekk yaram bi ngi Kuufa mi ngi Karbala ca réewu Irak papam moo nekk Najaf ca Kuufa siyaare naa ñaari bàmmeel benn bi ci Irak Najaf ca Najaful Ashraf ca Kuufa beneen bàmmeel bi mi ngi nekk Masaaru Sharif ci Afghanistan li tax ma koy tudd bu njëkk daaw ma tudd fi ma demoon Cheikh Ibrahim moo ma ne papa ma ko waaw mu ne ko ñu bon yi du ñu nëbbu seen yu bon yi sàngara rajo yaa ngi koy publicité lu bon ñun ñaa ngi koy def di ko feeñal duñ sol tubé duñ sol mbubb an jigéen ak góor di ànd ñu leen di photo mu ne ku bon bu amul jom ku baax nu lu muy nëbbee la muy def moo tax fanweeri réew ak juróom man dox naa ko moo tax li ñuy coow ni foog ne ci mbooloo mi la déedéet mus naa ñëw Turquie awa ñu xam ne bu ma waxee rek keneen dootu mën a waxati
ñu sàcc sama discours ki may présenté mooy mu ne ndax dañuy wax le savant al alim wala ndax docteur lañ lay wax wala oustaz wala ndax dañ lay naan mudir wala dañ lay naan islamologue nuñ lay tuddee pour ñu présenter la ma ne neel Abdullahi min Sénégal jaamu yàlla kese jóge Sénégal waaye boo déggee saal bi da ngay foog ne dafa bëgg a daanu ngir tàccu li ma ci teg mooy yéen waa Istanbul yéen a waroon a gën a liggéeyal l'islam seen genn wàll ci Asie seen genn wàll ci Europe waaye Muhammadul Fatih ba mu ubbee dëkk bi mi ngi ko tuddee islam buul dëkk l'islam yéen a ko soppi ngeen tuddee ko Istanbul du Estande islam buul dëkk l'islam waaye benn góor dafa jóg téye sama loxo mi ngi màgget sikkim ba fii waaye li mu wax mënuma ko wax day mel ni ngissal ci laa tàmbalee wax yi du ci rajo yi ay chaînes yoo xam ne àddina bi moo koy diviser moo tax bu may wax kayit ak ñàkk kayit moo yem ci man li ma jox Cheikh Ibrahim xam naa da ngeen ko soxla te téere bi génneeguma ko ma génnee loolu pour ngeen gis ko rek xam ne làkk la nekk ca moom ak lañ cay wax du benn yal na yàlla fay leen bopp bi nee nañu bete mi ngi Asqalaan ca Palestine siyaare naa foofale nee nañu mi ngi Égypte gis naa benn photo Cheikh Ibrahim mi ngi ko photo fa mu nekk nee nañu dawlatul Fatimiya andi woon nañu bopp bi foofale barkeem yàlla na wàcc seen kaw ya rabbi